damay wax ne président nee na man sa kunda taa daa dun diinoo do nguuru gi di tegir doolem ci diine bi du wax ci dara ak koo ay independent la di diine bu dara independent la jox diine bi nga ngeen moo ne seen bopp taa la seen bopp bari naa li falinta waaye su ngeen amee wecce wala su ngeen wecce seen bopp ay ñenta republique woo ministre de la république republique bi ngeen war am bu ngeen ko am de bawo mu nu nu jamaale be ñum banko kan di noola karol ñu bari mo nekk ci réewu Gambie fi ya mu laal ko non ma moy mim ba foka wax yi nga ñi nga xamne dañu wax fi deuguma kenn kuy wax mu mu ñu yoy muslimul be kaful ala mu ne dulli ti yeb dañuy wax ni yalla wé lé te kastali marala wé da ngay dulli ci chamoy ni kastali bulubala wala ndé jor ngay dulle féké ko la lo kastali way da ngay taxawal sa bopé di nga dulli féké ci wala loyé wala sa tank bi ngay ékati ci kaw ngay taxawal ci kaful ci kaful ala way da ngay wax ni yalla wo marilu minka alabatu non ni nga xamné dañuy jamu yalla nonu ikafo ik alabatu ni jamu yalla il ka volu manke misil mo do pare ni nga xamni ni ngi jamu yalla adiam adiam warta ñu bako lolu bari na wax bi ci dañu ñu alu ñu bay ndo ñu bay lolu ñu teppalante ñu di no man na ñu bay ndo mu ne diina bi ñewul ne dañu teppalante ñabe ku do lekke na baat amna ñoo xamne dañ koy gis ci leraay di no ñenta fo kam ko rejel diina bi fofu comme imam bi wax fofu la diina bi wala atté yalla tek ci mo xam bari nga si nga fa security la do ko lolu wax ne security mbari ni sen ligay lañu fon ni ngeew mi yalla ko bi sañi tan sa mu ne ndaw bi nga xam ne mu ngi amee fanweer at ak juróom benn a kee la cordale kon muy fanaane ci kër a kee la cordale mi kon muy kële bu may fanaane suutee bi jële borom kër baa fa o suutee mu gambie wa ne borom kër gi waa gambie la ñi ngi kewoy sanji tan sa banin woor mu ngi amee fanweer ak juróom benn at a la cordale bu la bàyyi kiram ayaa jaatii bu la mu bàyyi jëndaatigam a taata cordale doo kon jëm ci beneen kër ni yàlla nga jaatii ti je koo xam ne amul fa njaati di numéroom xale bu ndaw sungul ndima ndaw sanji warow la juróom ñaari at a ñappi daakam mu taani ci kawam a ñanta min ke laa la mu war a def a kaala yàqa ko a naata a faa ba pare mu ree ko ay gàcce ñi mu kulete mi yaa lon ko mu ne lii loo xam ne la ñanta ñanta ñaata kunt dañ ci war a taxaw kanamam ñu jóg am amantili saba si ko rek mu ne amul ñetti fan waati a ñu ngoo fa dan ket lu mel ni loolu am nkaa fa koy sécurité ni wax ne sécurité sécurité yi damale ke sécurité de lu ñu man la ñu def c'est kantaro ke banta la dañuy sàmma ci bëti bari faw la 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 raw kam ci sa digg lal wala sa kër yi wala sa nekk sécurité sécurité boo la wala mënu ta taxaw foofu di sàmma an duñ def da ni jenni mbe janjan balaa ñuy tàggoo fii tey baaw sécurité mi mbe na banko ka jambi nga xam ne li mu nekk ci Gambie fii président wu te kii jooyee doole to président bi dafa am fu ma yoni nga sécurité façon min traje jooyee gu boobu fii ay ñaa faade loolu de wax dëgg yàlla kontaan naa kër koom bi taa jee ma ne dama fay dem dool kaa fa ñu koy def te nie waafu la am na ñoo xam ne nii ma boo fa demee dangay dee bari moolu min ni yaa lon ko waaye am na ñoo xam ne ñu xam nañ ne Gambie la sécurité ñaatoon koolu Gambie ñi nga xam ne mooy seen jiite sécurité bi adi Sénégal la sécurité ñaatoon koolu ak Sénégal ñi nga xam ne suñ dekkandoor naa tàngu la ñu seen sécurité jiiti bii la doo koo kee kam bete def nañu seen liggéey te ñu ngi jël seen jogu taxawaay bi baaw ni aje biin tool benn nii jii kam boo gisee tey ñu ngi fuufu wala ñu ngi nokki banko kam ben ni ji kam ñu ngi nokki ci kaw suuf si tey Sénégal ganaaw yàlla ak yonent bi Sénégal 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 dool da ma damante ku du tee la mu ne bu fekkee ne ñun kese la ah wax dëgg yàlla dina waaw mbébé fi la rek ngoo waatoo mu ne ñeppaa ragalum kero ali nga ala tentu na ñu sant yàlla ci loolu ali nga tooña faasa ñu jëngal de ali nga tooña faasa dëgg bi ñu farme ko ñu toll la sécurité suñ sécurité bi ibé la doo koo kee kam bi seen liggéey na diinoo bundaalu si suñ bunti diina ali nga na doo koo ka ñaama ñun tamit ñu taxaw suñ taxawaaye bi Supreme Islamic Council Supreme Islamic Council ni tata tamo la bu ñu demee tukki bari xoromoo ni mu buuñaa mi mbee kajje waaye orma bi taranga di ñuy am ci bitim réew wo xoromoo ni mu buuñaa tee loolu amul ko ci biir réew mi fii mu ne wo sababu lu ko waral ika Supreme Islamic Council forcé Supreme Islamic Council dañ koy forcé koo ba Gambie bee ñanta sàlla lu kili Gambie yëpp dañu war a dulli benn des Supreme Islamic Council la loo radio do Supreme Islamic Council taxaw ci radio i ko Gambie bee ñanta sal la lu kile Gambie yëpp dafa war a dullandoor ah ke Gambie dimal jutu da Supreme Islamic Council la taxu waa Gambie xëy bu Supreme Islamic Council koy ka taamay mool la kama la waaye bu son coobare de anam boo xam ne nit ñi ñoo koy sante di may taray fan saw nekkuñ ci seen sago Adama Barrow ñu ne tànni la wax dëgg yàlla Adama Barrow li la joxee Supreme Islamic Council koo ni nkaroo jëta mu ne bu weer bi gisee min ni yaa jë ñi nga xam ne dañu gis ya sali
ni minu maje ko gisu ya je dugu min be sali ma julle su garo kreten way li la wer ko rumel gambia bi man sul lon kilina gambia yeb ora ndor wu ben besde president wa kamara sita gambia mol bela tamit defa leralen ñep leer ño xamne baba mo faga ya la fo kam ñum muta wax deug yalla ñu japp wa xam bi ya la fo kam ñum fonk ñu fonk ko ko president do ko ñu president dal neena na li ni nga karoje su ngeen gise wer na sum min man karoje ni ko gisse o sa moy se sum ñoni tamit wala ka dañu sum garo ko no motax de lol am ci wer koor bi ñi salo fa nan wala keta julli bi tamit lolu mo am dolu sun bi salta bi am na ñoo xamne dañuy julli tay sama dolu bi salla am na ñeneen ñoy julli o sa te no kam kam du len chaal adam baroto mo arrest la security to mo arrest la mo be be saw ken na ku ne ka yaa ci sa ne yo se ken na sedo ko xamne ko neewu nga ne ka sun sedo bagnul ñu nam mu ne bagnu ñu rek ni ñi sal ñaata ñu mu ne ci dulli bi bi muy tek mal ne bagnu ñu bo gisee bagnul yemira bagnul la 5 bon sego nga gis bagnul juroom at ci gannaaw il faut be kaku yalla wallahi de ngay surprise mo be frita ñeppa ngi fri fir fomul frita bandala jaay kat yi ñu ngi jaay bu dag de ci adama adama alal be jola yalla moy fey adama ba yalla ngi fey adama dungul kanta mu ne yalla ne yaangi sam nit ñi yeen ni kanta bu pare nga sam suñu bakkan yeen sodo fomu kanta nga sam suñu am am ni ma ñinno bu fekkene manu lo li ni ma ñinke num so deful li ila ñu ministre clinto bu la lay nok mu ne ministre ken na du la top ndax dañuy wax ne de nga on rew mi bari ya ka nyama ma def nga nimu war ya fa nyama nga wax ci nimu war ya ja nyama nga gis ko nimu waré ala mbari jayela ma ngi santa mbolo ni bari tentu la len gëram ci lolu ala bark dem gën def waro jere jeuf honorable dembo bojan honorable dembo inima food for me bin la jox akoy no dula men di la na yakar ne ma di ko so be ko di nga ko doxal ni ko president Baro bugge iba taman bi la ma ko president wala taale ñami nekul liggey bu yomba de akama ke do ko dinde bi da nga am lo jundje legi ako nga aya so be le yene la faade ko mo ga say gis nañ wer na karoje gis nañ wer ma ko karoje kany la ñoy julli be salawat juma nañ bayyi suñu xel nga xati wo tudde ñu waxtaan ci ñu kata president Baro ni ci jamal la ban ko president mu kay la mo le fi gis nañ ko ci mom nga jaté le ci juroom ben wér yi fi né ñi ngar woro ni nga ta fa jang ba mo la ta am nguur gi tam ari ban ko ta la waato ni nga ma ko la so la nam doon campagne ak campagne ko len na ben ñi jox ko carte yi ko mo le carte yi ala mu gagné nek president ay gagné wu ko ka ki na ban ko president di ko jojo lañ sen bi ci mom ma wu ci bol le ci ñaakala dafa am lu ñu wax dialogue pour le bien nga bu ngeen dialogue supreme sami council lu ñu wara def ñam ko ñu gëla ak comité ci comité surtout bandjul muslim elders surtout bandjul muslim elders dañuy waxtaan ñu yow ka ta bi ñuy waxtaan ñi ñu ka ta ba ñu xam li ñu wax criteria nga lu ngi ñu ko criteria la naka lañu doxale yeen fanay door tudje de tamandi noora ñaari le dañ war di waxtana yow yow bi nga xamni ya amé sa portfolio diiné ñan dalé ni yékata ay tamé ya lo ko kan ko alfaay palaso kala fe la ngi ro mu ba do mbolé ci amna yaakar né ako nga ay ci ko so je ko dinañ am yoon wo xamné ci mo jëlal né ya lo ko limu ñu bëgg yëp mo lay ak tamé dé la dinañ ko am sa ko dégo nak ona lu metti la wonu ko fele male ay ñu bayyi ci suñu xel ci ñoomo ñu ci hadi wo tudde bala ñu waxtu wé jot ñu wa ko ci la pour tous bar ji salfana la amna yaakar ni ñi wara wax ci bo ko ko ñu ñu di am la dinañ mëna wax bé ñu mëna julli tous bar ci waxtu ci kasano le ko ñu kam ci salfana sali suñu ministre bi amé mbiri office vice president wala ni sami vice president wala office mara honorable fatoumata diallo tamba jam honorable fatoumata diallo tamba jam dina wara garal kaddu parce que ko fo suñu paré ci lolu ni ko dajé ki nga xamné mo togal ci comité ci MC da comité yo leta mbiri ada yi ado la carola lu na wax bu gatta c'est comment ci bon fo ci biri 5 minutes 5 minutes ko bala
président bi jël cadeau nan ni mbal go président ba la ko ma taw taw wa xam daf fi am solo ala ku mo so jam bagale jotaay bi mo wi sey waam ako ni yeen ni suudu la di afoto ta waxtana president la ni president moy kacha president dafa am policies yo xamne nga president moy sey talent lu le soto yu la teural ay menu landi ak wala landi la ci non la ñoo doxé adu de tamala wala kan tabarakallah wala ko ma kaw di honore gu fatima de tambadian bala am la jox cadeau rek ñew jox oustaz ablay dramé tamen be di am ok ay di la nga di oustaz dramé nga jox ñu 5 minutes ya 5 minutes dina nga wax ci lamine committee cité bismillah asin di am committee lu to yalla ma ngi neyu president His Excellency Alhaji Adama Baro. Di nuyu al imam al hajj mohammed al amin touré supreme islamic council di nuyu al hajj dembo bojang suñu len nuyu nuyu nañ julli yi nek ci bir rew mi yeb ni nga ñu mo ko tok ak amun ta ko na banko ni ci bu la ben ko do na banko ni ci mo dele ko tok di nuyu ci yamanu banjul muslim el def al hajj ali mbodj ñu ngi wax ci turu banjul muslim elders ak xéet yi fi nekk yépp ne ci amul banjul la muslim alfa kapo toyala ani ko fon ñu leen deggu mu jota di sant yalla ci jotaay bi ne ala tan bu la ñi ci bilato banjul muslim elders banjul muslim kapo ni ñu ngi ko sos timiri at 1900 ci lañ ko sos ya sindi sandi ci me ko man ko 1900 way li ñuy wax his excellency alhaji adama baro adam ko his excellency adama baro yi taxaway yu bandu ñu muslim elders ci biir rew mi ako bandu ñu muslim ak ko ñi na fa ko ñi ni ma ko kay la yo dura ni ci fa ak taxaway supreme islamic council ci rew mi ane supreme islamic council la ci fa dura ni ma ko kan ak xéet yi nekk ci biir gambie yépp ak xéet bu mu mëna doon ane ka fo ñu dégg ni sa do ko wala ka di lolu ka di la ci fa ka di la ci fa di la ñom ñepp seen jublu way moy julli ñepp and nekk ben ko dela ñaato ta war da taaral ci lo ñe ko da ko bisu mo de kay role soko seen djublu way ñoom ñepp moy rew mi am jamm ni la film du la ñaat li ñu la mu ñe ko ba ko ni ci kay role soko lolu nak lolu nak moy seen liggey ñoom yep wala moy tolu mo fulo la do foti ni nga fu lolu lolu le dafa lay ko lan solo ko mu ko le ni yaro ka ko ma ya da baage ndax yalla daf ñu wax ci alquran ni innamal mu'minuna ikhwatu ako ala ñi ne fa ñi alquran ko ko bisri mo de lu baage lu baage de ne innamal mu'minuna ikhwatu lolu liggey suñu borom la ako musulman mo de ke baage lu baage mo ti wo munna ala fo la do ko re yalla yalla ñi bind takke ñu def ñu ñu nek ay mok ako ala len to lu fagno la yeen ci tayen dada ay ke djulu ki no la pour ka de badu waye faslihu bayna aqwaykum ako ngat tanaro ke waranga tanen diro ke na badi ya tema lolou nak suñu liggey la ñun ci suñu bok kene ku ne war ko do ko ko fagno le la lo dura ci ñanta lo wala wala ko mi do le do ko lolou tax banjul muslim elders jok ako le atin na badu le muslim ka fagno dita ande xet yi nek ci biir rew yeb alim ban ko la ka biiro te na ta ñu la ka e ban ko ni ka ande supreme islamic council ande supreme islamic council na ta ñu la pour gis ne xet yeb nek na ñu ben jamm am na ci biir ka de ko ñim ban ko ka biiro te ke kilin ci kay ro ci so ñim ban ko ta lool nak la ñu yëne ci bi jang ako le atin na ki la e kala du la masalul mu'minina fi tawaduhim wa tarahumihim wa tahatufihim kama sali tasadil wahid isa staka min udul tad'a li usairu aljasad bi sahri wal huma ako kila ay men bole mo nyi ko misri mo la no dula balo tenen ta suman na ku kilinela ka bu mo tu jani wala mo nyi ko
Ñoñu it baax nañ ci aduna ndax bu mandu amuton kon nit ñi lekkante comme ni jëm yi lekkante ako naatara
wa froman ke e man sa kunda ne le moolu marala tan ñun dañu do mo la ko ni ñewul ka ñoo do ba ko kon president ci touru xet yeb ak juliti rew mi ñu la ndokkel ci bis bi banko president banko de toyala ni ci mo de toyala melu di jang mbé kon to nat di tu kan salo la history nak day repeat bopam la dalon sa mam adama sa tourandor mo xew ci biñ lay tan ak ko meen ke tan history ka fan sata wala mu meen la ta adama ko waato wala la te kan di di bes to kon bi yalla waxe ni inni ja'ilun fil ardi khalifatan ciow lu bari mo jog ci digeunte malaaka yi ak adama ak bi waato ne ak ko adama ko ndeke banko ndeke ñaato ko la ci malaaka lu ñaato yeke la ñaato ko ak ko bari mu mu no siyaata jeele de waye bi ko yalla tanne samp na ko taaj ko bi ri ala fo ya tombo nga ya sindi yewi tamine togu bi yalla mo la ko jox ko ñeen siira mo fala di toña toña mu mu no siyaata ñoo ne ba ala le tombo nga ya sindi gambien ci yeb yaakar la ngir sa diine ak sa jikko bu rafet gambia be na ta ci bo so toy kan ila di no ni la ta ci ko kendo kan kon ñu nglay ñaan be di tuala yalna la yalla dole dimba alama ala de ma ro la fay ko ko ala de ma yalna la yalla dole sam alama ala la faro ni la kan daro la jotay bi yalla bu nekk suñ muju jotay ak yow la kana ken na fi ma la ko ci ani to ci to ni de ma yalla nañ fi dajé at yu bari alama ni yeb dañ jang fa jamaala be lu ko ñaar ak la ñaato allahumma salli ala sayyidina muhammad rami kan ji imam drame jerejeuf jerejeuf contane nañ ci waxtan wi ak imam drame kon seewu ta baagi ka taato waxal nga ñi ñu andal ako yemol na taña ko melni yalla ngi dem ko ti no lati lo rafetna wamu ko ñi ma balé nañu dem ci honorable fatmata diallo tambadian ma ta honorable fatmata diallo tambadian ki amé office vice president né ya lom ka be di roké kan ba fe so wala bi so la dina waxtan ci lamé ñi ministre yi tam asidi ya mu ñu so so de to ya la bala ñu jexta jexal waxtan wi ñi wote tam de ka ta ban na diélé salam alek أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين بي بانكو لا نياتون كو كونتون ناي سي سال سي ادما بارو ماغي نيو جيت رومي ناي سي سال سي ادما بارو بي المامو كونتنا تشيمان Islamic Supreme Islamic Council mangi nu ci amane nga xamne moy Supreme Islamic Council wala mo la ni tire me ci amane kontona ci amane mang la nuyu Alhaji Aliou Mbodj Alhaji Aliou Mbodj be advice on religious affairs kontona advice nga xamne moy religious affairs moy mang ko nuyu ko toke honorable Dembo Bodjan moy suma magi honorable Dembo Bodjan be Ahmad Yankola ñaton ko kontona Ahmad Yassen ya amir bi man ko nu yak delegation bi yeb be meyo lord meyo kontona lord meyo mang la nuyu be Banjul be Hausan ko fanan na ñaton ko Hausan ko illahi ñi nga xamne ño jitu ci mbokk yaw say ñu ngi nuyu Alhaji Sabej Alhaji Sabej ñu ngi la nuyu yak delegation bi be honorable na ñu be kontona suñu yaay yi ministre yi wala honorable suma yaay yi mang leen di nuyu Nadia Moté Siala suma wax bi du bare ñi man sa kunda mu ne ci nguur bi niaji be boko setlo ya non ko ñaatu ko e dulale di musol la da ngay gis ne borom rew mi amna fu mu joxe jigen yi katu am ay minister of women's affairs de lundi minister of women's affairs la taxawal mimbe di maaji be la ki nga xamne moy setlu njabot mi ay minke limu def kila sallallahu alaihi wasallam da jiko way yonent bi ci roy kayam amna jiko yo xamne ñu ci yonent bi mom lool la def katu wotumo mune tay mbobu e ka fole islamia mam sulo di musola dañi wax ne islamique joxut jigen bari islamia dula di musola mune way ci dir yonent bi julit joxna jigen yi cer katu muhammad sallallahu alaihi wasallam mune yonent bi sallallahu alaihi wasallam ala ya lundi abela la yalla xamal nako lepp katun anin jibril mom ak jibril alayhi salam wala ba anin ala tema mom mo nek digantam ak yalla bari wo kam wo kola way ganaw lolou nak
ak mol ñeneen kay ak lolale da fay laté mbolom yi sen sen xel yi luñu luñu gën ci sen xel and musul la karobi je mo ne da fay saf wand ak nit ñi ci sen xel yi ndax digane tamit am lañ fofu wala kabrin anin al yahudol ye ci lol soto biñu amé yahudiyay jotay iko ate haji lawo ci lola mo ne lolou dafa melni bimu bëggon dem haji la kéro ñu ne du am haji ci maka alam no mu ñoo moy jabaram saudatu mo ne saudat la alayhi salam radiyallahu anha adun tabun ko no mo ne bimu duggé ci nek bi ana kacata wax deug yalla kéro yonenti bangi am nakari ci kanamam way waxtanon nak jabaram akay koy nata fo jang mo ne ñew nga be fi iko bes murona ngane yaangi delno kadu al yahudol ko itita haji al yahudi neena do duga ci aji pour nga dem aji makka alale ke nyaadon ko yalla mo la defe jit bayri ay minfo yalla limu wax na non den dimato muné ci xam xamam bu tuti bi tawaliyo suratu al buruj suratul buruj verse 16 moy verse 16 ay minfo limu wax wa alimu li lima yurid muné fa'alu lima yurid la moy yalla te lafta minna mom limu buga wala be kala ñaatu moy am moy nek jiit andu itelum ñaatu ko mom moy jiit ni murun ta koma bo deme ganaw minu be koma ni nek sa ganaw ibe silandi la le da ngay tax ñu tiit ibe malundi la nga cel len wo da jiko lolu nak jiko bobu na wala je lolu lañu gisee ci his excellence adama baro kabil kool duta wax deug yalla bu mbir mi metté nata nasita dama ñew rek waxtaan ak di sok mom nga ko sañ du mbek la ñaan mané ko légui naka la ñi defé ako ñuko yému ne fo mune lo wax nga ko ñaatu dorom mané ko ci kanam rek ané wa rek ni ala sonta mune bu sobe yalla ako ite ko ñaato mune yow nga ne ci kanam defana ye jele fo man tamit fofu la tié wala ben hakilo to lolu mo nekati suma xel gambia be diamuta gambia yep waxna sonta nangu nañu iko falimo ye soto ñu ne wéccé ku wéccé ku na am e jiko sotonto wé yaakar biñu am ci man woton tefana kon man tamit be lolale wax deug yalla demay taxaw o da jiko ndax jiko bobu ani wo jiko yaakar bobu nati mandi mamuna ko matal ci doomi rew yi a forcé to bon ya forcé to bondi jani ya samba yalla bin koy gene fi kero den ko forcé gene ko fi ka forcé to bondi ñu gene ko by force na clean nom mom ak mom la akati ta dauda mune du dem ndax dafa nekkon ci nek bi mune du dem akati ta yalla dimbaay du ko ndax momu du muna dem baye njabotam ci gana moy doomi rew gambia yi ñanta koy la mol la mune lolu dafa wara leer ci nit ñi ana nata falimo nati yalla indi wéccéku ako gambian kolé muné wa gambia yi fa inna ma ma sabiruna man yalla dama bok ak ñi nga xamné dañuy muñ ci sanati ñi sanji mu wonni fula anu mu ñata ñaari fukki atta ak ñaar yena ngi muñ mbal jolalé dama len ay fé ci anam bu refet ay ñoy muné la lan la ñu fé ñun wa gambia mo nati mu indi ñu nit bo xamné mun to mu adama ti mo xamné mom mo tuddu adama ani mama to ma mo adama mom defa tudandora sun mam mi nga xamné moy adama alayhi salam ay modo nati mu indi kenen mu mu fulan dimati ki nga xamne moy paul bu ndaw adama wolom his excellency adama baro moy his excellency adama baro la ay modo nati mu indi kenen ko xamne ay akontum fo baroti momu tamini santam mi nek baro ako munum baroti munen luy baro na lon din dimato boko tamit ci turam xam xam bu tut bi wolom baroti mune moy liggey bu reuy bayri adama alayhi salam wolom mo foloti mune adama alayhi salam moy sun mam adam mi alay minda ki nga amne yalla moko sampa ci la lon din dimato di yalla binde ko ci xam xam bu tut bi wolom ko gambia new gambia boko mom moy new gambia lol la yalla woné ato akonton mune santam baro mune baro wolom baroti mune moy liggey bu metti ñu liggey nga ñim mi fo mune limuy wax ni his excellency manki nga fo his excellency yon ñewut ma pour ma wax kadu nga kitabu alquran karim le ntakita wala waye mom dafa waatu ci alquran alkarim ka fo ko mbé banko la mbé do ko kala banko le dama liggey pour rewmi ando ate his excellency mi fo mom his excellency limu wax ako nga do ko ke banko e munen ñu liggey pour rewmi ako nga na jibe buñu setti ne kana koudi ma fay buñ ñu waxtane le ko lu neex dem mi yalla ngo abbe banko sambala lepp lo xamne da fay yobu rew gambia ci kanam ade manke a hakilo man timma momu adama baro president bi xelam bi matul non de
hadama dingolom way domi adama la ci mom woto nga fay way man ko ko yedal ñu wax ko ala bu rebe his excellency la ñi minister lu mi ben motax his excellency minister yi nga xamne ñu fi tok tay ci sen kanam waleen kundi ñoñu mo ñu xedal na ñu wonte ñu budul ñi nako momo yeb mi fo na man di yañe be bolale bepp bo xamne bu fekkene garal nga kaddu bo xamne neexut ko momu adama da ngay gene mo jama bi jangi ci la jax nak ne munen ñu bari ñu ngi tok fi tay dañuy dem wolé ministère jiko bambandi ya noma motax muné say bare yaakaare ci mom ndax mom dudé daqé né dag ma wax dara man sa kunda diatal dé bour bi dafa neex dé nguur dafa neex bari hadama jumo way domi adama ñenta min kantala li nga wara sam wolam kan saboti moy ñetti baat yi nga xamné mimbe labanna li nga xamné ñoy mujjé kan folo fonce baat bi ni nata molle be bendu bo ñewé nit ñi ñolay terul ni bita molle be dandan moy démé nit ñi ñolay gungé o te yaano yi ni molle ka ñanta ko de nga wara xamné de nga wara andando rak nit ñi janam bu rebet ñanta mol bu ñala de nga wara terale nit ñi hadama dingo domi adama ñanta min gila li nga wara gis alay min fo yalla li mu wax muhaqqila sallallahu alaihi wasallam fanay sallallahu alaihi wasallam kafuko ali alquran ojibe muné na ngén sét alquran bi ngi roy ani sunno ak sunna bi ala kuma labango muné waxam bu mujju ako alsi anal filita su ngén amé rero sen diganté ayata alquran ngén delu ci alquran bi filita su ngén rero ayata sunno ngén delu ci sunna bi woton tol ak alquran woton ñent alquran ojibe muné kon dañu wara sét alquran bi ando alquran yo min fo alquran bi limu wax wonum daji ko moy jiko bu refet mbé ala danila ñu ngi ñaanu suñu borom nga daaji ka ñi maami soto ñu tabé bo xamné moy suñu jiko bu refet ñi nga wara am ci wala suñu déma nga wu daaji ko beto yalla dimbalé ñu mëna ko continuer ñu mëna ko matal mbé ala danila ma ngi ñaan suma borom nga daaji ko betol min soto tabé bu ñu amone ci suuf ci fu ala sa continuer ndax yalla mëna ko continuer mbé ala danila ma ngi ñaan suma borom nga bala fa min soto yéru mande bi ñu amé gambia fi ci wër koor gi fu ala si wo continuer yalla ko manako continuer mbé ala danila ma ngi ñaan suma borom yalla président baro yemi fo président baro limu garal fi ko até daté duna l'islam ko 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 ci biri islamik yi sen diganté bi dugalé lamine fofu fon mbé ala danila ñoo ñu tamit ñu ngi ñaan yalla ayé wo bu ñaamin di yalla lolu teranga bi ñu leen mayé alfanan sa muta ngeen mëna ko jappa nal ya jëkko mbé tilmoto su ngeen ko gisé ñu ngi jog al si dua moli ngeen ñaanal ñoo ni man tara tilmoto su fekkene ñu ngi amé denga denga alsina ngeen ñew ci ñoom na dum ba dum bu moto ñu duga ci negi bokku alsi hadama di wal yama ngeen yaatal ñu seen xel yi ndax ñu mëna waxtaan ak yom diso mbur wolom man sa talla la banke lolu moy wax yalla nal yow ke bu mu defé nonu yowmal qiyama bes pentum yalla ala tal batay yalla du ponis ken ko xamne yaangi amé sa xam xam bari nal ya jibe ko waye buñu gisé né néna mbé ku ke la limay dañuy def lo xamné ku fo la ñu ngi wax dara mi manke ci lolu lo xamné baxu du yoon al yal tu lolu ngeen bay ñu nonu ngeen bay ñu nonu yowmal qiyama bes pentum yalla abé dulale yalla ak ci defal na da bay metti man sakunda ye minje munel bour bi lumu gis walum ku sabati ñun ñetti mbir lañu gis ma jibe la lolu dañ koy sellu sama elek ala bi min dani ñu kala yalla li muy laté walum juma la ala ma rewti kan moy sa borom munum ala dinoti kan lay sa dine munum ala bu ko di luy sa bug bi alquran ni nga wo jibe lolu buñ ko sété ñentam mol bu ñalale dañu wara terale doomi adamay ñu may len sen ter kadu kabo al bagara fo al nas be bo joge bakhra be wan nas ala mi yemol da yalla mi nga xamne mo binde doomi adam aya be soto dafa am yeb ay mu hadama du mo buñale way defa terale doomi adam ako auzu billahi minash shaitani rajim auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim lakar karamna ya bani adam lakar karamna bani adama kabirin kabu al bagar fu al nas mune bahra be wan nas ala bu kadiamu hadama di yo kaf koy te yalla du wax ci doomi adama ne yow doomi adama ay hadama du mo buñaka fu al tol defa terale doomi adama lol fulol yow yow ta jël to mune fofu la poli jël teranga fulo ta foy koy te poli duñ la wax yow aka fu ko altul dañuy wax ne yeen wato yalla ngi hadama di mo na ngeen xamne doomi adama ntul nga lon ko abuña fi ngol ñu xam nañ ne dañ ko wara terale lu am terale yalla moko terale nak mo be dan na dami fu may imalé suma kaddu wolom moy ne palaso ye min dinna palace buñ ma jox ye min di na minister to mal be la dima jox suma natango minister yi li ñu jox suma natango minister yi
na kuliata bu fekkene defa 10 ndolle yake ñun ñoko 10 al de bari na sona yaa bu fekkene yombana ci sun loxo wala ñu oyof na ndolle ba sona ngeen xamne yeen ñoo ñuy dimbalé pour oyofal surtout musul surtout jigeen yi anen dimbaay ak ndaw yi dabot mi ki la sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam lakuma labangoto ci waxam bu mujjé ala hijr labangoto mune hijratul wadaa bi arafat a ci arafa ako mune aliy musul buña ngen terale jigani al saldi musul jibe ngen set sen tawi jigani aliy kulu be pare ngen di yaro len aliy karandi ngen jangale len aliy soke betola ngen dox len gor yu rebe gor yu bax yi nga amne amen dine ni dimbal soto buñu amé njabot asid doye mo meuna am barke ngen ñi ñaanal la boton te fanal naw du no mu man suma yeen bi women's affairs ba taala man ko jele ba karfalal ma diko denkané ci yeen mu no woti luy lolu e ka fo dañuy wax ne security bari tol be ñantaka la security waye ñun ñep ñoo wara nekk security ni be corda ko no bo nekké ci dékar ko to ké dembo ya fa ñaan Allah suñ mag dembo num ko waxé yé mo djégé nga gis ko xamné ima souté xamuloko ñantala ko kiss kiss dem ko wara kiss kiss miram ni wonté budul lolu lu ci soto dana ñew bes ci malo soto nga am gatché dé té lolu baxul di musol be torarin né digan ndaw yi xalé ndaw yi ñu ngi sonna dé di muso min banta jang sangi sey digan bi nga xamne sun doon bu digan la mu ngi am juram ñetti at dol bi je sangi tanim fula amna ño xamne fukki at ak ñaar lañ dundé ni tata dawda fo mun ta dem rek ci ñom mo le be jang askano ko no nit ñi ño nekk ci mbokki mbotay be di musol torala ñu ngi sonale xalé ndaw yi woto be bal ñol fanan ku mandi la mangi osuma natango digan ni amar la mang len di yedal ne tol la policia ñoni tamit sen policia bi ci corda ko no moy ci kër gi nga na di musol tuy bu ñu bayande ko xalé digan ni ci kër gi nonu nga di ngul nan diko nani lañ de topoto man toro min be kan li nga xamne moy sa metti di metti man toro min be musul kan metti mi nga xamne mo ne ka ci digani fo ala sa bon yalla mu na ko deñal musul dol fa nam bi je digani amna digani yo xamne ni ke ma ñol banta ke ne sen jekari ni kañu iba ke ma ba di ngol bokki jekaram yi e ka da fu lol leta dañuy jël xaliss ala li jekki jekam bi sa fu koy be musul ñu fu da pare dañuy wax ne damay tak ndaw si asa tara man kanu ke fekke bugul ko nobut ko sopul ko e ka na fu loleta be pare khales bi lañ ci yotu e hak loleta nañu baye xel ci lolu andu ala yam min banke alquran yalla de limu wax ci alquran ali wo lonne ñun xamne xamne ñi xamne ak ta tolum karan na mu ne ndax ñun ñoy sarign yi mo na ke ba banta mu ne jigen bu jekaram gaño ni ma ba di ngoti bu fekkene nga nek bokki jeker bi lafta futula soko bugge takka a futu nang koy takka bala fakan a ci yeremande anam bu refet ala nafulo li alalam aliya masata la ya banke nyame alal dirim bi nakala yalla waxe do taje dimba ba do gel dara ci lolu nga dundale xale yi topoto len ima ñaan na taala way bul ko jele ci anam bo xamne ya ni lañ na fulo ñaan ko passer passer diko maye isi do ma bo je so nga denche ci ci xales bi indi nol kata mu kallafo xale yi bu ñu ñewé ben ka mu kallaf isi bu na fa ñi mu na amé sen ndarin ci xales sen bay mal tentu la mal jey la mal len gërem kontanta bi baake kontana lolou tay na diamu mbaka sama wax fi la koy tenka mba fenka la damin fi ma koy jexal soron na damin fuma koy tenka mo jama bi jang bokk yu bari ñung fi ñinang ren imam mabe bo bokkuñ ci suñu jotaay bi fi mbé ala danila ñu ngi ñaan yalla bal danila ñu ngi ñaan mbolo mi special doa ke ñu jël special ñaan pour ñoni ci hinema ñi nga xamné yalla def leen jël ci suñu biir jannatul firdaws ndax yalla xaral leen ar jannatul firdaws may leen ko ye dimba mintu njabot yi mu baye ganaw ala ci loye yalla taxawul ci sen ganaw ci barkandi ndax yalla barkele sen njabot ala danila ñu ngi ñaan yalla ala ci mbeke siratul mustaqim yalla tok ñu ci yoni siratul mustaqim ala danila ma ngi ñaan suma borom ala yen jarabi ñu kanu la yalla soppa sanni soppante sun xol yi ñu ko lanté ma ngi ñaan yalla his excellency Moussa Ndiaye Salim Ndiaye yo excellence Moussa Ndiaye mimbe jang mi nga xamne moy high commissioner senegal ambassador ambassador bi lon na do bi je amna borom xam xam bo xamne ray diamo fo be bi mu waxe dara amam modo tofo ba waxul turi nit bari kabri ala da ala kuma ko do way ci waxam bu mujjé anata tofo mu wax turam
lolu nekul ne ma buña dañu la faté wala joxuñ la sa cër dédé ay wax bi ika kela ko mo la ban dem koy refetal ci anam bu refeti ci ñi refeti ala nadula ci sa taxaway bi wax deug yalla gambia gis na ko nday e lo alota gambia ni nga taxaw ci gambia lu melna ousen dabo ñol funtita kéro bi ousen dabo ñu gene kéro sen pos gene bi honorable ousen dabo ntolbe kan ñun ñep ñu ngi taxaw funtita ñu geena ngombe gambia la wolle ñu ne dañuy wax li jante gambia wala ñu xex mbir gambia ndax mu meuna momé bopam janni ntolbe futala ousen ñolma bala ñuy agati ñom ousen dabo e ousen ñol muta ñu arrest ousen dabo e samba ñu jappalen ak mbolom e murunta ma dello ntamatan simala ma ta dox ci suma tank ntata excellence ma dem ci yo excellence ali salim ndjay ngumbota ma joy ci sanker Gambia bes jani la bi mané Gambia de tay dañ koy lak wala defay laké tay dimba botalé tay defa safar mo gene Gambia alto lomba dum ndax yeen ñun ñoy bokku féréké nga terale sa taxay his excellency Macky Sall nga fol his excellency Macky Sall ya fayé ko nga wax ko né amang ke ci loti dé li du yon dé ñimmi nketa limu li am fi sa bondinolé nak ni mu na ko gene bar Gambian kol way wa Gambia to li kay role jini ñin gam jamalañ bu laftale dañu bu gané yena ndax sénégal ñew ya jibé wala ñu ñew yé ké sédoti ñu nekk sédé da doon tolté fan sédé ya ñu ñu mëna sédel suñu bopa ay his excellency salou ndjay ay téléphone ota nga jël téléphone ay his excellency nga wo his excellency maxal wo wulita mu jog ay ecowas bulin mu o ecowas ni his excellency ellen johnson mu o his excellency ellen johnson mohammed ibn abbas mohammed ibn abbas chambas john mahama ñu john mahama Alaji Abubakar Buhari Alaji Muhammad Buhari ay mol be mobilize mu mobilize nit ñi inata ñu ñew woton tol te ñina la ecowas way ñun duñ muta faté sen dembu duñ ko muta faté ñi ñi kem be da be ala dan la ngeen def fi ñu ngi ñaan yalla wa ala si jo yalla fay len fay bu rafet al si yamfa wax deug yalla ngeen jégal ma na ku mo jangayata suma wax bi guddana lool way amna solo bari ni karfal dimba yalla su fekkene dañ la denkaani njabot ifanan ka mo dol kar fay la dimay yow tamit amna ño xamne nga denkané len sa njabot mi noy soné ya ndax ñu mëna dem anam bu refet be ala dané la na dim bu sol bi manké wol soto ñina ñu ñaan suñu doomi digen nga xamne amu jëkkat ala be solam ke beto yalla may yalla may len jëkkat yu baax ñu ñu ngi may soto je njabot mi yeb ala may solo dimbay la nga xamne amu njabot bu baax ala dimbal barka amin minul la dimbay be dama yari ala me ke bayala amin allah yarab kila muhammad sallallahu alaihi wasallam or moto amin be nakmo dan jang billahi tanka suma wa his excellency contente baake his excellency contente sa sambe kaatu molo mi yalon ko ay mol bambu nit la bo xamne dafa bok njabot ay mol bambu ay bambu rang dafa bok njabot mi la jiko sotato te amna ni yakar ci mom andun te ngalon ko te man xamna ne nte kundingo man mi kesse anin ka fuñu ma suma natango yi anis honorable secretary general ak honorable secretary general Daouda Fadera Daouda Fadera ba ko ma bi ñu ci ganawam ba ko ma sidi ñu ci ganawam be elek dol fanan ñun tamit be na duno di la la ñu ngi jël suñu yenu bi jox ko naay fi nga feñ jenga nga ke wala nga fo lo xamne gis nga ne def nañ ko wala wax nañ ko alay mu ñoo min di yalla sabar yalla ma muñal bi mu la jox ani sabaro ak sa tay bi asi muñal ñi nga muñal ñu asi yam fañi ngay jegal ñu allahumma salli ala muhammad wa ala muhammad sallallahu alaihi wasallam honorable fatoumata tambadian honorable fatoumata tambadian jerejeuf ni ma la barke wax ji ni rek nga ko meuna defé ak ni ko moy barke no la dam den dam ma la borom bayiwulo dara ni man pentu ko ma way itam ah ko ni kam ma forum bi ñu ne ak ko ndir forum mo men ko la di jaday bi nga xamne banjul muslim elders ni si bla me yalla ko banjul la nis ne kam wal falu ñoko sababu itolle ñi sababu ke mën nañ ci jël lu nekk et sur pour jamaata ñi ko no ñu boole ko ci suñu waxtaan ya ka fun nak ka talu ma ko lol ta ñu dulal ko jëri ñew ci nañ jëri ñew ci nañ na fa so do jël ya du ci na fa so do jël ko nek bi moy suñu jël be di waxtaan wala mën nak ka ta fono ci ñi mën nak ka ta fono ci ak president baro nim ba ko president adama baro dafa wara jël lu bari adu wa ñanta wa ci jamaale dala te lepp nga indi ah du bari ya bele na ci da nga wax sa bopa ye fa mo fo waxal ministre yi ye ministre sol fo waxal ñepp idi am ta mo be
watabarakallah wa mawla tan dubale ñu ci contane ñu sey wota de imam barham imam barham do fogg na ñu ngi ci bir muhtar nga miram di watul muhtar le kono bu ci ken yakamti mo kana koron do parce que ki dess pour wax même da tutaka kuma moy excellence adama wala mu his excellence adama barlo motax ñu ñew wala yatin na nata gannaaw yalla ala ta ko la pour waxtana mom pour ñem mo le kacha mo wara te jotaay bi wala ñem bay jotaay saatu Fatoumata Tamba Diang itam Fatoumata Tamba Diang mi nga xamne mo moy liggey momé yalu ko té naka do ko té daf ci am ciir ay bu ñala so ko té té wax na liko war ay fem fo an ñanta même fo la même bakam lepp la fem na ya fu jang wolé ñi dé ko basila jërëjë Fatoumata Tamba Diang ba abaraka ñu ngi contant ci yow mse woté la ko la bagé His Excellency His Excellency Adama Barrow Honorable Adama Barrow Mbir Mango akon keno fele dam ila subo fele la mulo fele dam ndiate ba ndo solem nagn don defa tuba bi akon nin tuba bol ka ken ñame from 1900 dir 1900 be ak ci yow tay fonga ne te la bi jox nañ la ko nga foy jere jeb ini bara baraka alaji bay seni alaji bay sen kay parel ko akko ya bula silo kan jere jeb abaraka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh lima tambali su wax moy gambia kunuma ana bi ma be nyaadi iman kilin ofo aman kilin gambia kunuma ana rabbi ma be nyaadi iman kilin fere his excellency banjul muslim eldest julit ni fokk ñu olu la nit ki dafa am foundation am fum tudo am fum jaar am nu mel bu la fele ñu olu la ci l'islam nga judo musulo jaar ci loxo ko dul julit ba nga juro be tay diine l'islam nga xam ci nga nek be falu te diine l'islam moy diine démocratie man nga anda ñep te do lor kenn sa nguur gi du nguuri wicc hont ministres yaa ngi ni toog ku ci ne rek seet ngeen ko seetlantal ko fal ko jox ko maxaama gi nga xam ne elo na ko te kenn sikut nit nag su baaxee pare yaatal foog yàlla dimbali ko mu yaatu wax nga ne yow ci kër ak daara nga yaroo bon foog nga yaatu yaa xool adama réew mi yaakaar nañ la réew mi bugga nañ la yàlla def ci xoli nit ñi ñu bugga la te yàlla defit ci xol def ci sa xol nga bugga nit ñi banjul muslim eldes day sikuñ la sikuñ sa nguur ministres yii day nga fal dañ ci contane rawatina nag speaker bi nga xam ne moom ci ñun la bokk defuloo ko ngir ne waa banjul la danga seet ne daf ko matee faluloo kenn ngir judd faluloo kenn ngir tribe faluloo kenn itam ngir ne gox bii la dëkk da ngeen seetlantal ku ne jox leen nguur gi dëgg-dëgg yaa am kóllëre képp ku la sonnee woon rek gestu nga ko jox ko la nga xam ne eloo na ko te nag His Excellency Mr Ndiaye ñu ngi laa gërëm di gërëm nag président Macky Sall boo demee ne ko banjul muslim eldest sikkuñ ko kontaan nañ ci moom ngir jëflante naa koo xam ne am na ngor du or du uruj fu mu taxaw ne Macky Sall ay suma mag ngir lan dafa yëg ne daf ko dimbale réew mi uruju ko boddiwu ko tasut yaakaaram baroma am fii ba ja kanam salaamu ala nuri alladi jaabil huda salaamu ala albadri almusamma muhammada wala yasmin qurbihi wa in bawda almada hadisa kama fi adli lawatu sadda fajri fani ansaabo e oraqe o tabaraka rabbihi kasaabi fadilawda o wasannana duniya daniyato hasira o wasayarawu kayma yukallida majida o talujubeeli ansaaro fidasiri waato wa yuaarifo adru samsihi bayla laylata allahuma ya rabbi salli ala muhammada allahuma ya rabbi salli ala rasuli rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin fefe mu gambiyankooti képp koo xam ne doomi gambiya nga wala gambiya la
te ki rek mo di meelon koy lafta Gambia la nga nek ko xamne bu nga Gambia esaf alhamdulillah rabbil alamin mune ñu boola ñu bokko ñu wax ni alhamdulillah rabbil alamin ñu matal ñettal bi me president supreme islamic council mba kontone president supreme islamic council mang la nuyo imam ratib of banjul imam ratib of banjul mang la nuyo mba kontone na baake mang la nuyo bu baakha baax mba fula assalamu alaykum wa rahmatullah ñung ko wax ni assalamu alaykum wa rahmatullah na vice president mune suma baye president bi aja fatuma tambadjang moy ya fatuma tambadjang mba kontone mang ko nuyo na ministre mel be ma beta jang suma ministre nga xamne ñew nañ fi na adviser suma adviser bi moy adviser bi alhaji dembo baye force alhaji dembo baye force mba kontone mang ko nuyo al mamoul mel be ma beta jang imam yi nga xamne ñofi dajé tay mbé be kontone mang leen di nuyo dina tarikol mel be ma beta jang mune tarikh yi nga xamne yeb tewé nañ fi tay dina ñaaton kol bopi dina yi banjoun alfal mune khalifa banjoun ani fem mabeta jambi ak kep ko xamne yaangi dajé fi tay mbébé konton ci sen téwaye mang len di nuyo ambassadeur mel mabeta jang mune ambassadeur yi nga xamne ño fi téwal na mel to bon gambia yo yi nga xamne tan nañ ci pour gambia mel vestiri ila bankole jang nga xamne ño fi togalé sen rew mbébé konton yan ambassadeur yi mang len di nuyo speaker of the national assembly speaker of national assembly ma konton mang ko nuyo na security forces suma security forces bi la ñaaton ko li bebi jang njitu yi mang len di nuyo bebe kontone mang len di nuyo yan ñep niaje sion yi ndiyaata bo gisee jotaay bi neex security wala bi jee security moko waral wala aken ni bebe sirigne jang ño waral ne tay ñun ñep ñu ngi togu fi dalu kayro kono ci jamma be tanko kono ci masal woto benna kontone ro fu tandi leen mune betay mang ngi nuyo di len jotale suma nuyo ndere na diamoto jang fala cote suma wax bi waruta sore duma ko sorele na man sa kundala mo mel diamoto jang suma mbu bunti ngour gi ñi fi garale kaddu ngamira wolé ku mo ñi ban ñoñu de fop naane jéxal nañu waxtaan bi bari way fu nga diamoto ro xana ma wax rek ñin mo mel be sirin jang ñi nga xamne ño fi togu tay ngami ñi non na signa saba ñawti ni imam ratib ni president bisika moy ñettal yoni bi may dajé imam ratib ak supreme islamic council sen tiaman bi president hakilo di ñoo la be faré ñu ngi xelalante nga ñoo yamar ñu ngi yedalante itel mu kawandi la la di ñom dañuy waré barintel france yamaro di ñoo la way ñun tamit mu nañu digalé warintel lebe man sakunda ndax ñun ño nekkasi bunti goor gi dunya ko de wallu aduna mbiru aduna dunya ko be mu tarikh wol mbiru aduna yeb tarikh la mbeñi sidula mento togaay bi ma fi toge tay iko 1900 afa mune 1900 wala lu opalol wala ci 1900 woto wo mu ku meri mbal mune lolou yagana lol dunya ko do mbiri aduna wati le bala dafa am waxtu bo xamne dol sina wala wato e tambi ñi ñew sen waxtu bi romba dol fanan sina ñeneen ñew wol fanan na wato e ñoñu tamil sen waxtu bi passé walakin di gambia me tembo men lolou mo waral gambia fuñu tolo tay nga gambia kunun ko sotole ñu am gambia barko dembo ndjay nga gambia kunun soto ñu am gambia dembo ane gambia bi ak gambia tay bari sama mu dole di wone way elek momu tamit kenen la du baro dunya ka tama way mune ni la aduna di dox ana ni mu hakili mad mune ko amne yaangi amé xel beti si hakilo to ko nga baye sa xel ci façon yoyu dawra kayra ba jawra be nun jalli sa dawra kayra ba jawra fi la togon a dalta kuma do fo lan wala wato ko mason na wax waxtan bo xamne ci waxtam woto wo kuma kilim wala murtana gambia wax bobu mo delo ñewati ci gambia ko gambia ni man kuke kute mune so deful dara gambia dara dula jotu way gambia lolu mo ñewati sa kunda kilim wala murtana mune bur bo mo ñewati gambia ni man kuke gambia tay bo deful dara kute dara dula dal bare dina ñaaton kool mune yeen wa njitu njine yi al salon ko al kumara baake na ngeen xamne yeen de ngeen am solo lolu ci njotaay bi al kumara baake le ko dunya ko ngeen xamne de ngeen am solo lolu ci biir aduna bi alla place o ñin na kumaya sen place bi nu amé solo woto mbal dani la ñin na ko mang leen di ñaan li ci li ne al yakato benke ngeen muna gor gor lu yeb al yedual melke ngeen ñaan ñi ngeen am
fo Gambia e Cairo sopp ndax Gambia mana soppale ko am jamma woto hanisa ale continue wo dooy president mune mang len di ñaan ci ñaan yoy ngeen continue bu len ko baye nal continue te wo duala drom ngeen continue ci ñaan yoyu ale duwa men nge fa Cairo ñi sorda ñaan bi ngeen defé be jamma bi amé wo Cairo klino wala be continue wo jamma bobu moy continue faw woto dina ñaaton kol yen jitu dine yi al salon ko na ngeen xamne allah lodu la ku ma sen taxaway bi amna solo lolou niaju be gambia jang waye gambia boko setene gambia ne muslim population ota 85 to 90% islamic population bi 85 wala to 90% wo mu population balti lolou population bu reey la de woto al salon ko na ngeen xamne al telle la jamaasi adam mo yen sen mbolo mi ño gene bare mbolo mi yeb wari ni 85% why 85% bi ñil be ka sali almamul ko ñi ñep ci ganaw imam lañuy julle ñil be ke la moy dina ñaato ngol ñep dañuy deglo borom diina yi auto dina ñaato ngol ni ke da kilen di drom diina je yen jiti diine bu ngeen nekke ben nal lafta min wala be kilen lu ngeen soxla rek moy am nal man laf min su fekkene lu ngeen am lolu du am de andum moné Allah kambeu sendego ani aleke clean gende no alkamen kawandi linganay waré téléphone ka bara wala ngay ligay nganay ligay lolou obe kuma yala ko lolou defay am solo lolou ci mbolami woto ndel bal bu la do ko men man li ligay bi malenay sas wolom ñint diina ku woku me ala ka wulta bepp bo xamne waxi diina la wala mbir diina la man la fi man sakunda yal sa man buguma ci nguur gi jitul len fofu ngeen jekalante ak man sakunda sabanje dama buga ngeen jekalante nguur gi ngeen jekako da fa bal jelle lam moy la ni ko ci bal wul ndax bu amé yenen ngir ci diiné nguur gi ci yeen lay deglo na ral ya lon ka fago assembotal su fekkene xam ngeen ne amulen doole am na flo la karo wala tamaram wala karo wallu khales wallu wala wallu dohalin al sina man sekunda ngeen ñew ci man nguur gi nal ci katcha ñu waxtaan ak yeen diiso nal sementu yandi ñu doole lan ci ligay bo ko la sulu da men ñu dimbalé len lu ngeen soxla al sita al sekunda ndax ngeen mëna defu sen ligay bi mu rafet Cairo kono ci biir jamma mo dogo ngawo blaal bu ligey bobu joxna len ko sasna len ko president mo diamuta jang president bi waxnako fi ko e kujiba ni nu ma sakunda bu mu ne ñu ñaan yu bari lan ñaan ci nguur yi avant sotonu lolu mu ci da soté ko amut ndel de nga man sakunda leta waye ñun dañ am nguur bo xamne man sakunda mi alon ko ala keso ñi se mbota nguur bi dafa nekkon dafa amul doole ci kess man ko di tara jang fekku ñu xale ci kess gi de nga dépense men tara jang waye dépense biñ fi fekke kharifula la dépense nga wala tara mo ne ñaari wéri dong lañu fekke ci kess gi ñaari wéri dépense am woto mu bata balati pour man sakunda ton na bu reey la ci sun nguur gi du na kuli mbalam pour man sakunda waye yeen bo xamne la defa dis ci ñun bari mbé kato be keke waye ñu ngi jël jego bu nekka ci mom ko ci kol falin no ñaar ñu mëna am wéccé ku ci mbir yi e jey man sakunda sala tamam di ñaar keno nguur gi mëna doxale doxalen bu refat ci doxalam mol sina na fa sodo nit ñi mëna amé sen jamm ci lolu bari dina ko mu kuleti mune waye walu dina ci lo xamne la ku kuma balu lu am solo la ci dina bi woto nite dina ko tuno la kom man duma muna baye ci mbir dina ci ganaw ala ñi nin karo menke ñaan latte bi ngeen latte nin na cabinet bi katcha la man ak suma cabinet bi dañuy diiso ñu waxtaan nin na minister of finance bi katcha la ko waxtaan ak minister of finance bi na jubé mbal ak mo set nak lañ koy accommoder ci mbal ma koy nola ñaan nak lañu leena mëna dimbalé fossi sot benson men keno ali ndax ci ligay e sot benson li ñu wara def ci yeen be o kacciala le ñu waxtane ko lolu wari ko moto faata ñaawo ñaa ñu ne moto bi ni mu fessé fessé ku lu mo faata ñaawo ñaa naka gal bi fessé fessé e sin mama kon roñ waye ngay kat lo nga ñu yel ma suma yaay o be kun nola waye ousmane diallo lolu def ci wara xej ko ko leata ñaawo ñaa ñu mbir nu mu metté metté dina ko sembo warta ñaami nu disé disé dima ko ñi ak maata ñaami walu dina bi nu mu amé solo man sa ko ndaye ko leya so ñaawo ñaa mu ne nu nguur gi amé metti metti di ala bekela do man din way bu fekke ne tuti lañuy ñopoti nga miran si o keno ma ñu tam ñu xalaat ne lolu waron nañ ko de wala man nañ ko def ci dina bi mbé lolu aw ko no ma lolu dina taxaw ci ganaawam pour ak ko si soto no pour lolu mu na am mais yo sabu lu ko waral Allah ko wala ko mala wot sen am solo ci se ndoy mbotay bi society bi mo ko waral aduta lu men gambia bes bi mu metti ci gambia ko ko leta lu men gambia bi bi mu metton ci gambia wolu al wultale keron ngeen joge yen al kafuta ngeen mbolo al tara president ko roy ñew ñew ci demal ci president bu maget bi al yeto nya fa ngeen wax ko dega al yeto nya fa ngeen wax ko dega al democracy fa sen democracy bi ngeen jingal ko bral man na dam woto way bay emulen ci fofu al muruta na al natante ngeen joge ci momu da rek ngeen ñew ci man al nata la fasaro ngeen ñew wonne de ngeen may farle
alko toñas lotale de ngén ta ngén né dégga de fataaw ndelom banko président man yaw yaay man may borom rewmi and ni mengé da banko président te ko xamné yalla mo la tan nga né ko borom rew wala keke yalla chief patron lolou moy né ka chief patron woto aléo men fo walum lolou mi ngon ko waxé non kéro alien na sembo warandi kéro ngén ma dolalé dolé bu reuy walum alien hañin ngén ñemewloma walum alien ki dé fat kéro ngén may wétal nak oto ngala ne walum alle yalla lodum kero xamna ne taxu tawal ngeen ci sen jego bi tan ngeen ci baay mune xamna ne altel be ya lonne yen ñep xam ngeen ne ko membe keri walum li amewun kero nin tawhidote meme blu bu fekke ne ko amul ngomin ade hañi la do ko so muna yenu bobu kero wala nga duggal sa bo fati lolu oto mbal tentu la wala mang len di sante ci lolu mbal jey la wala mang len di gërem ci lolu al salon ko ngeen xamne kol siatan kunto nyaawo nya ni numu disse ci man nyaawo nya do ko koler nyaawo nya ngey rew mi nakala metemet bari alew men kent ni nalal way li ngeen def duma ko musa faté andu dino bunda ci walu dina bi mbé o yiru wandi lal lolou dina ko gene yaatal al salon ko ngeen xamé né al freedom so ñim banko ko lol freedom bi am ngeen ko ci rewmi dino la bunda ci walu dina bi mbé otu lal tel lolou yena ko momé ñu bay ko sel loxo idam mande ke no la drive yow do mu ne ka drive ye ke passage oti nga ne ka passage idam may na ki apprendre de paré nga ne ka apprendre tamit lolou metti na de ke no la president ndo ne kan president ye ke almamo ne kay imam ete keno la ñimbe be pare nga ne kan do kat do ne kan doole muta fo nga tie fi do fana yed la do ki tie fi ndax ñu mëna dem man sa kunda fana ka tama wo ñaar mune bour bi non lay doxale society keno la bi ya ka tama wo ci mune de fa am ceni bo xamne mo koy doxale wala ke ne ministre place so lolu mota nga am place ministre yi wala ke ne civil service ñu nga am civil service wala ke ne national assembly so mota nga am national assembly mo ke la bundale do ken na ku ne ka sabul taxaway bu do na ke ku kilimo ñu boole ko mune ka anam denalam ko sina tama rew mi mëna dem ñu doxale ko dunya ko ka tama wo nonu la adna mi di tok e ndere na ko man suma mbir akata gambian ko le kawando lolou de ye waju la ci wa gambia akata ndef moy kawando man mi waré la nekati man war ni mi la seru ñi waato o xalaté ne daw waxtu bi ndel be borikan ñun ñu ngi daw kata court house la ñi daw kan na mol kanan ndax ñu mëna masalé gaay yi nga am ni ndo ronne mi lan wol lolou lañ doon xalaté Ousseynou Dabo anena momel mu dafa ñene ñi nga xamne jappanam leen mbé bonni no la ñaka la ñu leen mëna gene ci kasso ani court house buñ pa démé ci nga so nga loji ñu nangu ñu taxati bunda ñu police lu ñëké bay dé police buñ ñu gisé ñu dakañu nimbi da Ousseynou Dabo ko ñu dem ci Ousseynou Dabo man dem ñu ko NIL wala ka lo ka sa dafa NIL ño may gungé dima gess katam bi wolle tema ñooñu sen digante lay romba kata Ousseynou Dabo ko ñu Ousseynou ci kasso bi ci mbeto sa fe ñu binda suñ touru nin tara prison suma deme prison dole ka lo Ousseynou Dabo ko amna koy taxaw ci ganna Ousseynou Dabo lo lonte koma na am ku taxaw suma ganna ya moy mbé ku mol mbé ñu xam naka la ñuy wax wala lan la ñuy wax man silam wo bé lolu yeb tax ne ñi da ku mol même fola liñ may wax nga ku mol ñim fola lolu dinañ ko wax hakilo ñi mi rek ko mune amna luma xalaat kero mbé prison lu ndon ni Ousseynou Dabo be di am ma ngi wax ci prison ba Ousseynou Dabo nga ñi ni nga ngaay ko ma laaj ko ne ne Mr Dabo kol ko leat mané ko Mr Dabo mbiri ni metti na ete mune fam be mune keno la say yow lo wax lan lañu wara def ako ñi adama ci kuma dantam fu lay bi mune adama amna yenen kaddu yi mala wara wax ni moy ni bo kino la nit bu lay yedale an bañingo membe santu ni mo domo waye bu fekkene malo bi nekk ci gaw lekuloko bolo duma etaje la waye li nekk ci ron bol bi do ko gis ak bari ñinan waye ren fem fem be bolo duma mbali lepp lo xamne mu ngi ci ron bol bi dañ koy gis onu folu nga yokku mo le fay mu ne kero la Ousseynou Dabo wax talib bobu nga ko albidjang mu ne yena ngi fi ndel be banda ñun ñu ngi ci biti bari sa lodu la wadu la jël ñanta men kero nga xamne taxaway bi ngeen wara def mbé continuer la la su ngeen nekk biti ñu ngi continuer mbé kelo ñi ngi kelal dañuy xex fo nga ji alabe ki do kontro dañu gis ne yalla naka lay até wolum fa nga ko mo fa mu ne kero man tamit ni la ko tonto ku nu até mo mira nu mo mu nak khalatu ne kero ndema mo mira man khalatu ma kero li lay am nga wo kelo ke fo inaté soro wax deg yalla xexon nañ xex bobu beñu tadilen nata murum fankan de pare ñu delo ci suñ bop ko nga kele bulo flow menta ñu ne loxo bi ñu jëlone pour ñu xaré ñu gëné opposition bi amankeno mënu ñu ko am sayn buluf la ñëw bi wala ta ñaarël fan bi ci xex bi lañu wara jëm wuran na politique moy dañuy ci neeku ñu xex ci politique bi wuru ne sita nga wo decide kéro lañu togué ñu decide lolu nga disono ñinki ñu jël decision bi nga futa ñu mbolo nga rally fu la ko man def ñaari rally birkama anim bundu ak bundu
Oralion ñaari rally bo nekul fali ñoo sant mbirmi Gambia falinte wol Gambia kérola ne man diamu rally do kèn musu mom Moustapha ci rally ñen diamu ta birka kérola commencé di wax ci birka ma rally bi and wo rally fulol kéro ñaari rally bi wolé Gambia bon ñoo mo ñoo gëné Gambia wolé kèn di fon sita bi motax ñu aggé tay wolé kèn di ko lolu mo waral né salon ko domi ñi nga xamné nal kafuda tu ngeen mbolo Allah nga ñoo ki da clean sen yene benna Allah jeer ñaki da clean gis gis bi nek benna la ta feu fe na wala lu ngeen soxla lek moy am anu ngalo diino la diamo lu xamna ne diine bi lol moy waxam boto altel diina mo yen waad bunti diine bi al sakata ngeen gor gorlu al beke clean ngeen nek benna ngalo ne ko diine mo nyaato gol do jamaa borom diine nga am ñu bal ko no meyalon ko al nimam be ñu bari ñu ngi fi xamna ne ju bo la fi la ma sas la ñin na ko way dañ la na sas ne nimbota jang suñ boge fi me la fi la dañ bu gané al nin na man sakunda ak suma nguur gi al nin na advisor ak advisor bi al sido ko ngen ligay andor war be muru ñok ñen ñep ngen nek ben loxo beek ngan ñek ngen nek ben yene be nga doko ki gambia ñu ligay gambia pour gambia ta ndax gambia mu na dem ci kanam ñu gambia lo ñu gambia la ñu start la be sa floku ñun ñep ñu ko ñu starté ko non pour ci gambia sama ñaan ndax ñu mu na ko yobu ci kanam ngal dani wala mang leen ni ñaan ci lolu ngalon ni wal yobu jeeli lolu xamna ne amna ay taxata way di ma ñaan ngol kanam yaale amna ño xamne dañuy ñew ci man ni ka kacha dañuy waxtaan ak ñom bari kumo men ka ben fo woro ñu ko limay wax dama lenay wax ne moy alke kilingoti doro nakelen ben ngeen nek ben ni ngeen kilingoti sun nekke benna sulu da feewu fen nan sa so sulu rek yalla dina ko amal nal sulu da feewu fen man sa ko na ko no lolu ci gambia dina ko am al sa so do den koy am lafta wala lolu la buga man mbé dembo bula wala dina baye dembo baye fo imam ratib imam ratib sufu islam ci president ani almamol be ak yenen imam yi pour wo kon sa tama ngeen muna doxale lolou ci ke klindi ñu nekk benna e saaje ko su ko defé ning ko salo mu biti dro tay moy julli mo be ci sal ken na ko nekk ni julli ning ko salo mu biti ñu tay moy julli ning ko sungu mu biti fu fekkene or bi tay la be ci sung ñun ñam ñu or a be ci sal fekke ñu dulando ndel la la fo ñun suñu buga buga ning be sal la be nga sal ñu fu fekkene dañuy julli ñu dulando bare ndé mo forcé la way ñun duñ mëna forcé way ngalon dina ko wolon ngi way dina li bunti dina la ngalon na jihado bantal jihad la bo xamne jeexna kawando say wala way taw ware rek mo fa dess ni continuer nga ñoo kawane continuer di warante e saye mo mel be filimi da ngay gis ne ñu reer ci bo filoto ñu joge ci reer e muru na mbé ka ñu newu ñun ñep ñu bolo nga ke ko kilimo ñu muna and ci anam bi rafet auto soñi metale jota bi yagana contente Allah nala contente na lolu ci sante way bi mu lumbalati tay bes la bo xamne gambia la tariko kono ci tarikh gambia président Kouto président Boubès wala sita moto ñu non na sali foloti li moy suma ndjelbeñ nga nga dua ñowé ñu ñew ñaanalante ko mu kukuma bare lolu lu am solo la auto ko dañu sewo bare lolu suma contente la mbé dua la gambian ko li len di ñaanal wa gambia gambo ñi nga fem fen nata je ala sa samba ñaar li ngeen di mebet luñu am mebet yeb yalla yeb ko ci kanam nakay bal mel bi jam hanissa ay ci tran ñaar fo ñaar ñaar nga xamne ñoñu jité ngeen nek ci sun kanam bepp fu sore mbé wa dua la bank lolu ñaan bi dinañ ko ñaan wa salam wala salam alaykum wa rahmatullahi Seri baro man nasi mamulu baro di ma barika manka mam baro di ma barika bulli baro di ma barika khadija tu jallo di ma barika hawa jallo di ma barika rahmatullahi jallo di ma barika wallahi tata ke ba do yalla bismillahir rahmanir rahim jeregal takbir allahu akbar takbir allahu akbar takbir allahu akbar excellency excellency begnam akon sewota li lay doon seddu ci yow akon ka ñene ni re la karola nga ñene ci ci mum de li ñuy wax wi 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 ni ba ko la wi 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 xam nañ fi nga laan ah akaya lo ne ye dula ne ma li lay doon seddu ci yow kan ñene fa la di ki la karola li ñuy wax solid discussion ah di ko ñem ke da solid discussion ati waxtaan yu akon ñi ka daade li ñu fi wax nga ne fa daat teggal nga ñu ko ya ci tim ñele ci sa wax bi am solo ci yani ko mar ko ma bal ko no li nga ñu sax yeen sax men na deg nañ ko nga moy le dinañ ñu gro e police ñu di tam e police wala da la me ya no ko ko mu na la ngir la wati lolu mom nañ ñu liggey ñu war de do ko kero wala la mu gëna sa xal diine yi war war de diino yi wulu la ka sax indi jom nga di confidence ye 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 ci ko di nalé li doon sentu ci yow nga ci ko men so toy kanno nga xamne dinañ am blueprint nga lo ne de blueprint so la ñu na supreme islamic council ñu supreme islamic council the way forward nga ta ñato doon te wula ko ma president baro ba ko president baro ñu la gëré ñeu tan dula
sa vice président bi la vice président mo solo ni wax na fi ñaan yu bari mo ay droit de mari da way nañu né amin wax de yalla ma fa do amina damay sax imam charno imam charno be sax la ak ñi fi nekk ané mel ñu fi da ñu ñaanando ngi ndé droit ke ñola bu ñaani nekk kenn rek mo kana ke mo ki ni koti na ku nekk ñaan mo moy da ken loy le da sa ma le droit yalla hamla min yalla ala ya lon du mala ne baraka la yalla xam ban ñaan lay ala ya lon droit du mala le mutala nañ def lo xamne duñu ko daan def ala nga do tanke me ya lon ko bu ka kenu na ku nekk ñaan mo be droit ke na ku nekk ñaan borom na kala ni droit bismillah Bien tambalunda la masane sisi. Bien tambalunda la masane sisi. Mayo de compola genera.